eji nak sunu dom sunu serign mo yor waxtan wi inshallah monsieur ahmed tijani si monsieur alhaj malik si mawdo mu mawlaye cheikh alhaj abdouaziz dabakh mu cheikh sid alhaj malik si sin babakar ne ñu ñaanal ko yalla bu baax yalla sam ko ar ko yene way juram ci mom yalla nako yalla sotal ci kaw dundu aktal sila ya man ala kul shaykh kama ala farqadani
te jema jeriñu ndax ku jema jeriñu di nga jeriñu waye ku jemu jeriñu nak do ko meuna am toguñu rek pour wax xam xam dañuy wax pour jeriñe serigne bi neena yalla ñu yalla bokk defal tawfiq ñun ñep yalla ñu yalla bokk defal tawfiq ñun ñep neena li lepp ci alquran la joge rek lahu la'allakum mo ngoko de neena la'alla yalla bokkol ak abdou aziz bay bokkol ak bu pa maktar kebe neena mu toj ko tuti neena ñun ñepp nak bokku deglu buñu burdete par na ñepp tok deglu neena nañu noté ndax dañu laaj ci waxtanu pa maktar kebe ak bu haj bashir nga bi passé ak suñu serigne bi di cheikh sidi ahmed tidiane momit lepp serigne bi den sepp ci mbolo mi kenn par kenn laaj neena ku ko neex nak lay seppi depp na def man na tambale ci daw gor man na tambale fenen bismillah ñu deglu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمد المعترفين بعبوديتهم لله الواحد الأحد والصلاة والسلام على خير من قام وركع وسجد وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ورضي الله عن القطب المكتوم البرزخ المحمدي المعلوم تاج العارفين وممد الأولياء حبيبي وسمي الشيخ سيد أحمد التجاني وعن جميع خلفائه وحمى لسره بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي يكتي يو تيد te sel te kawé diko jëmé ci suñu wayjur serigne babakar ndejj maulana alhaj baziz shaybat alhamd diko ziyara di ñaan mu jotal ñu nuyo yu ak ziyara ci suñu wayjur suñu serigne babakar si alkhalifa ak rakam yu bax yeb tabarakallah serigne mawdo si dabax serigne pap malik si bu serigne babakar ak rakam yu bax yeb tabarakallah di nuyu suñu mam yi tok mam mustafa diko ziyara di nuyu itam mam tafsir saxo ak wayjur yi fi tok yeb ak mbokk talibe yi suñu bindu tay nak wala suñu darsu tay biñ ñu santone ñu gëstu ci te mënu ñoo matal lepp waye barké waxtaan yi fi jaar ci lañu tataan ba mëna yaxal li mudi manhaj cheikh alhaj malik fi tarbiya méthode sayyid alhaj malik radiyallahu ta'ala anhu ci tarbiya ci yar buñu waxé tarbiya nak dafa am luñ ci déggé mudi mu am lu mu wundu moy batu tarbiya ndax mi ngi joge ci kalimatu rabba yurabbi tarbiyatan ala wazni taf'ilatan moy masdar ruba'i batu tarbiya nak li mu wundu danañ ci déggé yok danañ ci déggé luñu sos danañ ci am déggé ni tamit luy suxat ak di tagat wala luñu mëna wat wala luñuy sam ba ci lo xamanteni luy yewenal la lepp day dugg ci cadre tarbiya ndax lepp lu nit di sakku diko saytu di ci sonu amna luñ ci bëgg moy jot la ca gëna kawé
tarbiya nak istilahan ci teralim dafa am luñ ci doy te mënuñu ko jëgga mënuñu ko bayyi fi di jëgane len muy waxu cheikh hajj malik radiyallahu ta'ala anhu gisinam ci tarbiya mam mawdo radiyallahu ta'ala anhu dani tarbiya modi ma'na yuradu biha naqlul murid ila ma arada Allah minhu min at-takhalluq bi akhlaqihi wa ittiba'i sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam mune tarbiya moy serigne bi dafa am ku koy yakar mu jeme ko ci walu yalla ni koy tudde as-salik wala al-murid mune serigne bi bu ko jele fum ko jeme modi ci li neex yalla ba ca jitu moy mu fexé ba jikko borom bi subhanahu wa ta'ala takhallaqu bi akhlaq rahman wala bi akhlaq illah ba ci top modi mu top sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam roy ko baña teggi tankam ci sunna kem talay katanam na gis ni tuddu na ñaar jikko yalla yi waye fang koy tatane fang koy roy moy ci jikko sang bi sallallahu alayhi wa sallam إذا غرس الاتباع في غير أرض في غير أرض المحبة قد لا يصل المرء إلى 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 درجة الكمال أو إيمان بالله. توب بوتي صوب أندول توب ولا روي بو روي بو صوب كاكاي روي أمانة دو جارينيو توب كا أك حال بو مانا أمينك وايا دال نيت كو نيك lamuy top dako diko roy daf ko wara sop xamni mom la beug te mu jaral ko lepp bi kulli ujala maana dañ koy teunk rek ndax demb suñu wayju Hajj Bashir Ngom di borom xam xam di ku sel am na lu mu jaar ak ñun ci buntu bobu ubil na ma ci lef bu yaatu bo xamanteni yaakar na ni buma ci sataxlo man na ci tabarakallah am suko diko wayu bari ci lima ci fima bëgg jëm waxna ci lu takku demb tabarakallah buñu waxe nak lan moy tarbiya ci walu wowo bi talkhis dañuy dugg ci manhaju cheikh hajj malik at-tarbawi lan mo doon méthode cheikh hajj malik ci tarbiya sayyid al-hajj malik fi mu doon sukkandiku difa jele lu mu nampatale jaamu yalla yi dimbali len ci gannaaw bam ci dimbaliko ba noppi modi alquran lu mu jël rek ci alquran lako jele ba ca teggu modi as-sunna an-nabawiyya al-mutahhara moy roy sunna yi sallallahu alayhi wasallam bok na ci masdaram yi bi ci top comme mom dafa teunku ci tariqa cheikh na tijani mu jël istilu sayyidina cheikh radiyallahu ta'ala mu bokku ci jumtukaay yi nga xamanteni mom lay jëfëndiko pour dafal ci tarbiya ñi and ak mom di wut yalla waye nak mu tambaliko diko def ci jamono bu metti jamono bu jaxaso lol ndax lan ndax crise yu bari ay défi la fi fekk yu bari lol défi bokk na ci ay pensées yo xamanteni fekk nako fi té ñi ñuy tuddé an nasara muy tuba bi ñi nga xamanteni ñoñu coloniser ñoko fi duggal lu jitu lolu mu fekk fi tam ay aadat ak ay taqalid ay aada yo xamanteni daf ko fekk ci réew mi té bu ci nekk ci défi yoyu maana mën nañ ko jappé ni flèche la wala xéet la bu jëm ci xolu diiné muy pass pass ñi jang tubaab ñoy wax ni la religion est dogmatique diiné pass pass la su pass pass ba yappo rek dina nekkatu fa crise yoy mu fekk mom cheikh hajj malik bok na ci ñak teunku ci sharia al-muhammadiyya
biko yalla jox subhanahu wa ta'ala ne ko nak shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan wa li kullin minkum ja'alna shari'atan wa minhaja nga gis rek lu ci nek rek ku yalla yoni rek outal na la méthode ak style bo xamanteni mom ngay doxale sa wote cheikh hadj mari nak bu alquran bam ci teunko jël na bu yam sallam gungé ko bu cheikh notijane ci tarbiya ñu gis ni fekk na fi crise bu ñuy wax manam ñak nit ki ñak na ko mu roy alqudwa amatul ku mu meuna roy ku ko meuna tek ci yoon bi nga xamanteni ci la meuna jaar sakku ngeureumal boromam fekk na fi tam crise bi ñuy wax ñak jang xam xam mom demone na baraf ku nek rek sa xel ngay doxé ak sa gis gis li ñuy wax tarbiyatam mi ñuy waxtane fekk na mu raf ci jamono te bu rafé ci jamono amna benen buy wakk ci muy al akhlaq asmatul akhlaq jikko rafetatul foko don yaakaré bofa damay doko fa gis te famu yobbu jam yi agon na ci asmatu thiqati billah ñak wolu yalla damon na ci jamono ba ma meun yi ño don diriger jamono bobu kay ma ñaanal la nga am nangam kay ma dafal la nangam kay ma dafal la li dam ba wax sa liman ba doto deseti dara da ngay japp ni yalla dal yoratula serigne be la yor lolou yep nak ak melo yu bari yoyu ak mbubu yu bari yoyu musol te dik moy xetu crise yoyu ak limu wote cheikh hadj mari gis ni liko waral yep du dara ludul sori gi ñu sori tere yalla bi muy alcorane karim ak jangalim l'islam mom la fa bashir junju demb ci kifayu turaqi bi dañ koy tudd bu gaaw rek jall mudi ni cheikh hadj mari wax ni yaqub jamono jitu no jamono bi may dund man mawdo ndax diine tumranke na fi dam na ba tuddé ko baydul anuq moy picc bi nga xamanteni fa moy nen da naka jafé na nga xam ko ndax ci kaw ay montagne lay nen pour nit tek ci ba jafé na xam nga diine bo damay ba raf ba ag fofu danger amna lepp lu don jok nit ki ak boromam day da fay daldi dog ngeen bal ma nak amna luma xawa jël tuti li haybati al majlis tabarakallah modi dafa am ay ponk yi nga xamanteni mom la serigne bi wara jeflante ki nga xamanteni mom la bëgg yobbu ci yalla ki ñëk ki mi ngi tuddu an-naqil wala al-murid wala as-salik wa wala an-naqil moy serigne bi nga xamanteni moy yar ki mu andal so bok mom ci yoon wi wan ko fi mu wara jaar ñu wara xol kon liñ fa wara nat moy digënté relation ak sëriñ bi nan la wara mel moy biñ dëkk al manqul moy al murid moy ki nga xamanteni mom lañu wara jël soop ko ci yoon wi té mu nangu fekk nak mu wax sëriñ bi état d'âme fu mu tollu lan moy yiko teunk ba mënul bur jog jëm ci boromam niki ngay démé ci médecin diko wax sa bop diko add sa xal nan ko sama bopay metti sama tank day metti sama yaram di la ci yek mune la noy nga noy mu xamne am lu muy taf ci sa dënd di deglu ba sa tank lay set nga wax ko li lay gar yep nonu la talib bi dafa serign wala yalla baxé serign bi mu xam ko ci ñëk rek mu jëflante ak mom xalu talib bi bon ko ni ki soxna ko dimbali bu ko namale yow dana ko feñu bi ci top moy al manqulu minhu moy fi mu wara jele talibé bi ak xal bam ko fekke jëme ko ci benen xal ak naka lay dogé bum yi ko teunk té bu ci ëpp yi ci ëpp nek ci loxo sheytane ak bakkan ñentel bi moy manhaj bi ndax tarbiya la té tarbiya dafa lak manhaj ban yoon la ko mëna jaarale ak yan waruway la mëna jëfëndiko
li ci top moy wasa'id yi mu wara jëfëdiko mom sëriñ bi pour mën ci xettali talib bi cheikh sayyidna cheikh radiyallahu ta'ala bin na ci lu bari ci jawahirul maani ci ta'mirul awqat bidhikr wal fikr wal muraqaba maana talib bi niko sëriñ bi di encadrer ci walu dhikr ak tour yi nga xamanteni moy dog bép hijab digënté mak boromam ak bép galankor bu ne ci xol bi wala bu ko sheytane téyé and ak di fuklu ak di contrôler bopam kem talay katanam waye and ak wacc ak toroxlu bi juroom bennelu pogn bi moy al manqulu ilayhi wa serign bi bu la yelebe ci jikko yi yu safano yi bu nopi fan la la jëme fam la jëme nak mom lañuy tuddé al ghaya moy akku way ba fa nga xamanteni fa ngay joté meññanti ya ak résultat yi ba ca jitu moy salamatul qalb xol bu labté feex yalla ngi wax ci surat at-taghabun ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billah yahdi qalbah bo gëmé yalla té gëm gi ñor la nga sax ca yalla moy ki womal sa xol man nako jaaré ni ci barké ki nga xamanteni mom nga jaayantel ni mom nga bëgg and ak mom ag ci yalla bi ci top moy safa us-sadr xol bu yaatu dënd bu yaatu nga mëna xajjo lepp ak ñepp té dula xañ li nga am mu wax ci suratu zumar afaman sharaha Allahu sadrul islam fa huwa ala nurin min rabbi yalla neena ku sa xol tu sa dënd yaatu feex nga jubok sa bop jubok say mbokk yeegal nit amna leer gu bawo ci man duggu sa dënd bi ci top moy zakatur ruh moy sa nga fexé ba purifier sa âme sa ruh sel meuna capté leer yi joggé ci borom bi ak fuyudati ak tajalliyati ñuy tuddé moy jum yi nga xamanteni moy joggé ci hadru ilahi meuna jonjok sa xol motax mu ne qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha yoy moy resultat yi ñu delu kon ci cheikh hajj malik ba mu jaaré fi ba nopi ba nara jëflanté ñiko sop té wolu ko ci walu yalla bëgg and ak ñom dafa yekni deug deug mbir mi moy nit du dugg ci kër té du jaar ci buntu nit ki bo dafarul xol bi do ko mëna jëriñ ci walu yalla ndax yeen sallam neena amna lumbu bu nekk ci dënd dooma adama wala ci biram su baxé lepp bax su boné lepp bon té moy xol cheikh hajj malik tambalé ci li ñuy wax at-ta'lim jangale sos dara jang mu xamni style bi mu wara jël wala yoon bi mu wara jël uslub bi moy jëfëndiko hikma ak maw'idah hasana sagesse ak loy wut na wuté ko dal ak ndank bañ ci xëccëku yalla ndax yalla la ko dakk té defuko kon ñaan ko ci nimbal bala ngay tambali seigne abdourahmane touré wax nako bu yagoul ci al hikma wal maw'idah al hasana nga gis ni mom cheikh al hajj marik radhiyallahu ta'ala anhu fi mu jaar yep ak lamu wax bëgg ci dimbalé jaamu yalla yi ndax yunus sallam kat ba mu toggé ci hajjatul wida ba muy taggo ashabuhu al kiram dafa len wax ni ballighu anni walaw aya lam len wax bari na way dafa len ballighu anni walaw aya bi sahaba yi dello te deg lam wax ñom ñep dañu soppi seen kër muy daara tambali di jangal njabot gi dimbalé ko sallallahu alayhi wasallam ci mission bu ñepp dafa nonu kon serigne daara yi
feexandi mëna noppalu waye yor sa dom ci kër ba mu dem ba teul nga jox ko serigne dara bi yokku ko ciowna motax ku cheikh hadj malik nak bloqué def yoy nga xamanteni fekk na ko ci jamono ci la waxe waxam ju reey ji wax jo xamanteni fess na nopp aduna mune ala ya bani hada zaman da'awtukum li ihya'i dinin bil ulumi ajibu yen sama domi jamono yen ñima bokal jamono yen ndawi jamono yen magi jamono ak kum meuna don rek ku jamono eum rek mang len di wo man cheikh hadj malik ñu dundale diine xam xam fi gess da def ni ad din daf ko nakiral li ihya'i dinin la wax xam xamu diine yeb dug mune ajibu wuy len ma way da'awtukum wona len ngir lan ndar ngir tax ñu sa bop ñu nek say talibé dila doxal say yonent dila bayal say tol mune dedet lillah yalla tax ma wolen la ghayru matlabi aw ma dara lumay sentu ci yeen su ngeen kataful fa'awnu ilahi alalamin hasibu yalla doyna ma dimbal bu ngeen lanke tam yalla dana ma dimbali te doyna ma seuk wa may yatawakkal allahi fa huwa hasbuh ñu am nak juroom benn ponk yo xamanteni mom ci la taxawale limu taxawal bi ci ñeek moy fexé ba xam ba tass xam xam tassare ko moy nasu ta'limi dini bayna jamharatihim manam kurel yoy fi nek muy digënté tubab bi ceddo yi ak ñi nga xamanteni ci digënté bi lañu ne mu fexé ba tal fu mu dem rek tal fa jang Cheikh Hadj Malik musul taqtuk dara mom dafa don doomu dara ba nopi doora sos dara ñang mi tambali mu sos manam mu fexé ba takwin ñi nga xamanteni manam mu formé ñi nga xamanteni ñom lay préparer pour ñu gëna tass woté bi muy ñaarelu ponk ak num leen di tassé ku nekk fa nga wara dem ci dëkk ba nga gox ba nga wara nekk mo xam sa dëkk la mo xam daf la yebal fenen bi ci top moy tabax ay zawaya ka amakin tarbiya ruhiyya wa taqafiyya tabax ay zawiya pour meuna yaatal l'islam ak diine ji ak wote bi mu and ak jëfé li nga xamanteni mom la sharia tank ci la sharia tank ñep kene waru ko wacc ci jamono bi nga xamanteni dund ak ñema doon dundal selon nak manana lu meuna xew yi am yeb ci jamono bu ci nek rek cheikh hadj malik nga gis ni amna ci gis amna ci khalaat bi mu yegge ni nak mom cheikh hadj malik nar na dem te xam na bu werni da fay dem fekk yi musa sallam fekk boromam subhanahu wa ta'ala mune man de comme khalset na dina fi joge ji te yalla xam kagn la na fexé ba lima xalat ci sama jamono té mu deppok sunna sharia ma fexé ba yexal ko moy téré mi moy kifayatu raqibin qantaratul murid ifham lolou yépp mu né na fexé ba tadwin ko na ko bind bayyi fi ndax mu nek sama sédé ëlëk ndax bëgguma rek ñu né doona dundé ni doona dédét lépp daf ko bind yexal ko bayyi fi ngir génération yi di ñëw fekk fi mbindam tay man mi di wax ci la sukkandiku ba meuna wax li may wax te mu bawo ci mom waye nak cheikh hadj malik dafa tambali fi yalla tambale waw bada'a bima bada'a bihi allah subhanahu wa ta'ala ar-risalata ken meunul franchir ben étape surtout ci tarbiya te jaaro ci li muy jang mënul nek kay may dafa la tarbiya jaar la yon sharia sa yon fiqh sa yon deggo ci xamoo dara waye ma yegg la mënul nek dedet fek ndaw lu xamul wala mag jo xamanteni xam xama bënul mu gas ba de te bënul dox ba de te agul nga ne ko kay ma agal la te jaar la ko ci jang mënul nek motax
lamu wax mom Cheikh Hadj Malick famu tambale modi iqra bismi rabbik motax limu don dire diko nat daf ko jam ci xol ba moy limu beggone bu tambali wa fenen rek mission bi échec waye dafa tambali ci sos dara jangale ba nit ki xam kanay yalla kan mo yunus sallam xam ni serigne bi du yalla yonent bi du yalla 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 la mu sos dara motax setam bi Cheikh Hadj Malick mawdo wax ci bindam yi wa bihi istawa ruknul hadarati qa'iman bil ilmi wal akhlaqi wal imani limla wa ruhul quds fi tanzilihi ja'ala al qira'ata awwal al arkani qad qala iqra bismi rabbika mu'linan an qad khatamtu al wahya bil qur'ani mom yalla monako an qad khatamtu al wahya bil qur'ani wa bihi ci mom rek mom sallallahu alayhi wasallam daf ko hasru ci mom rek istawa la ya ruknul hadarati qa'iman al hadara al islamiyya waye ci lan bil imani gem yalla ba nopi jang buñ la wowe ci diine ba nga ne gem na la nga war def moy lag dam ci dara ja xam ki nga gem moy kan fa'lam annahu la ilaha illa wa astaghfir li dambik nga jangé ko do ko xamé xamine bu nga dedet dang koy jang ci dara ja bil ilmi wal akhlaq top nak sallallahu alayhi wasallam yi nga xamanteni moy royu kay ba lima duggal ci bay gi moy li bat bi ja'ala al-qira'ata awwal al-arkani jang moy ponk bi jitu ci ko gem yalla lim la ru ulqti fi tanzini ja'ala al-qira'ata awwal al-arkani ya rabbi تاب الإله هنيان بالروح وبي خليل نجعلنا نيران جبريل يبض بالسلام مبشرا ويضم صدر محمد بعنانه سبحانه من جعل الرسول معلما وامل منه هدايه الانسان سرن مولى زناه فاعجب لامي يعلم عالما ويقيم فيه قواعد الامران لبلا وروح القدس جعل القراءة أول الأركان يا من بي تاب إله هنيان بالروح وأنا العي فهل يفي بياني لا يا رسول الله لم يبن شاعر عن قطرة من غيثك الهتان لكنني أتلي دلاء لعلني ترى أحمد يوم أكون بالساحة الرضوان لبلا وروح القدس تنتيني جعل القراءة أول الأركان يا نبي تاب الإله هنيان بالروح
وبالخليل نجادنا فصبت إليه جماعة نسوان وبنوره كان الجمال ليوسف فصبت إليه جماعة نسوان تبارك الله شيخ الحاج مالك جيل دوندام ييب كونساكري كو تي جانغالي جانغ اك جانغالي تي فيب فم مانا واتي نك موي تي غامبو تي لا موي تي ندار با مو نيكون تي نجارندي فم مو جار رك سوس نافا دار ميم بودي نيتي فان لا جانغالي نافا ndax dan na wax ni duma tek jukki bu mukk suma ko defé rek mana yakku yakku am buray wa suma tege jukki bi rek yakku yakku buray am makhtar neena dafa do man nit ñi liñu bëgg moy ma tek man Hajj Malik sama jukki bi ci suuf et suma ko defé lima ligéyon ci dinde yeb dana yak nga xamni kon nof lay amu fi jang ak jangale rek tabarakallah mu am nak terem bu muy maana mu am terem bu muy wax qantaratul murid qantara moy pont pont nak xamna ne du wolof stubab la waye wolof bi dama xamul duñ koy waxe sax xamul man de pom rek waw pom waw pom jaru way waw jaru way mi ngi nonu cheikh hajj malik ekolam bi mu sos ak metodam ak gisinam ba legui ni jamono dabaguko façon bi mu jangale ak ni mu yoro dara ak nimu ko sayto ak nimu baye yalla ba legui jamono dabuko ndax dafa jital tawhid xam yalla ba nop tek ci fiqh tek ci usuluddin xetu xam xam yi nga xamanteni moy yewenal diine te diine boko yewene rek tabarakallah yaangi ci karane mu wax ci qantara wa kun akhi muqaddima at-tawhid wa hakadha ma'rifatu al-wahid wa afdalu al-ulumi ilmu al-hal wa hifdhuhu min afdali al-a'mal mun yow sama mbok mang lay ñaan de yow mi dara sos dara mo xam dag ma ci jitu wala nga ma ci roy boy ñëkke dal ñëkkel tawhid ki ngoy ki ngay jangal na xam yalla ba nopi loko won dul yalla rek yang ci erreur bala ngoy jangal yunus sallam dedet jangal ko yalla ba nopi mu xam ku tane yalla subhanahu wa ta'ala bi sifati wa asma'ihi ci melo ya ak turya mune su ko defé rek ci lay xamé nan la koy wétalé mune itam li gën ci xam nak moy nit ki xam bopam xam fi mu tollu digënté mak boromam bu ko xamé ba nopi nak naka la koy watto néna moy jëf di gën bañu nang té ni mo jaar yoon moy nit ki bu xamé kan ku yalla xam digënté mak boromam lu ci dox ak fum ci tollu na ca gor gorlu té lum ci jotta am nako téy bu baax bu ko sagane mukk mu tambalé ko ci ndaw ñi ñi nga xamanteni dañu vierge souf vierge lañu xalé yi mu tambalé ak ñom jangaleen alquran buñ ci mokalé lañ ci mokal tariko mu tambalé ak ñom ci tawhid am ci mag ñi ñu nako ah tawhid bi dana diss de mo ne dedet buma sa ñon xalé yi ku ci nekk ñu dalal la ibnu ashir nga xam nga jang tawhid ba ñu nako dana tel mo ne dedet du tel ndax du fi lañu tambalé ak yalla waaw du fi lañu tambalé ak yalla waaw وقد خلقتك من قبل ولم تكن شيئا يلا يغناك جامم كو نييو سي ادنا دوخي بنن دوخين رك دنج كو دوغال سي ياو بوكو سي واي يالا كو ني ورا ويتال كو ني ورا خام لا موتاخ بي تواب يي نيووي نكو دنجو بغ
sos ay école ragaluko ragaluko ne damay xex ak ñom école du fi am dedet lolu ñak deg diine la ndax nit ki bo xame langam mucc ci pexem cheikh hadj malik ku ñaw gis gis la ndax dafa nur yunus sallam ci leppam dañu bëgg sos dara mu ne aha kañ ñu ko jox ñu xalé yi mu ne det det daf leen dank at tarbiya al islamiyya qabla kulli shay baye ma def ci ñom lama wara def ci ñom ba top nopi ci diine ak jangum l'islam su ngeen paré buñu paré ñame na xalé bu ne ma jox la na jangi tuba waaw waye tok leen nak ci daara ji ba xam li ngeen wara xam ba nop han waaw kay ñu wax ko mu ne det mu ne mom ragalul école yi ñu ubbi fi ndax jamono ngi ñew dana tollu fo xamanteni lu way ñew ñew khalima nga tok am biro boko binde doko am mom cheikh hadj malik wa lu way ñew ñew plume pour nga tok biro boko binde sax amana doko am ah xolal ñaata maîtriseur ño fi nek ñi am ay licence waxuma sax embossement waye niñ koy waxe benen bi stage sax def lañ te fo duggal sa dossier ñu ne la waaw dinañ la wo nangam la nga jang yépp anamu bo ci bolé faté li nak li lay jubal sa borom fo jëm kon nga xamni tuwa bi téggalo ci ben loxo xana ci loxo aduna té aduna yi wallahi worul wallahi cheikh hadj malik dafa réussir nak mission bobu réussir bo xamanteni amu ci ndend ndax jikko yu kawé ak rafet ni muy jëflanté ci ñuko wër tay sakku ci mom yalla momit makoy wut ci ñom ak volonté bu kawé al himma ak bëgg jariñ jaamu yalla yi mbokk ni ci ay résultat mom cheikh hadj malik moy école am ay borom xam xam ñoo ci genn bari lool waye nak ku ci ne fexé na ba nga ragal yalla do wëlbeuti ku jommal ñinga andal di ay mutasawwifun bari na ko sol mbubu xam xam nga naw ko lol waye bu jeffe rek nga jaxle da ngay gatt da nga nan wa man li lu mu don do ko meuna firi mukk mom nak kumu jangal fexé da nga ragal yalla kumu jangali tamit nga wara delu sa dekk mu delo la fa bu yegge ni aajo bi nga xamanteni mom la fekk ci jamono te mu wak jamono muy crise yi ma wax sank bu yegge ni fa nga jëm wala fa nga bawo lolo fa ne mu yebarat la sa dekk wala mu yebal la fo xamanteni soxal nañ la fa limu def muqaddama yu bax yi waye bala mu lay bayyi dal di nga nek borom xam xam nek cheikhu tarbiya nek tamit ku yewenal motax mam cheikh sadu abih radiyallahu ta'ala anhu bamu jeflantek talib cheikh hadj malik mu gis ni ñu yarul lañu dal nañu lewet nañu am nañu xam xam am nañu sago ñu woyof lañu mu jeflantek cheikh hadj malik ci seen jeflant seen jotta yoy ñu nan tok mu naw ko ca lolu ba jël plimam jël bigam ne madarisuhu fil ilmi khayru madarisin wa awraduhu fi dhikri ma mithluhu wirdu wa mune dal ci deug deug école melul ni école cheikh hadj malik ak ku meuna ne ci école ba ak ku meuna jangale mune deug la lamuy jangale baxna waye dabul cheikh hadj malik ci jangale ya nabi la uthmana ya sa'd al murid wa ya man indahu mud'u wal ihsan wal jumsun fardun ala al ibn shukr al walidain wa mawdai walid al bar ya ustad arsif dayam dana ya najla uthmana ya sa'd al murid wa ya man indahu nul'u wal ihsan wal فرضنا على الابن شكر والدين ومولى والد البر يا استاذ زبنيد تبارك الله موي سيده يو خامتاني دلال نا خلو جابوتو تاي
ndax kiko sédé day di borom cër di borom xam xam ken raw ko ci jamono mo sédé li nit ñu bax ni ñi lañu mel lu bax lañu xam Cheikh Hadj Malick méthode bobu mu jël nak dafa bolé ñett yi ak tarbiya bil hal ñu nan ko tarbiya bil hal wal himma waye tarbiya bil hal wal fi'l wal maqal té non lay fassalam don doxé ci bir sahaba mi sallallahu alayhi wasallam hal moy serigne bi nga xamanteni mo lay yobbu ci yalla boko gisé rek sa xel dam ci yalla amna ño xam dañu yarté duñu wax bo le né jak rek yiw ga tar ga dal ga tay ga sa xel dam ci yalla amna ño xamanteni bo len tégué ba doto bëgg takk ko ak ñom amon na ben satou cheikhou tijani bo xamanteni astaghfirullah way juram ci mamam yi ko xam non la melone damon na agon na ci bëgg urifta biha وزهد وتجويد واو مام منصور مو واخ لولو مام شيخ حاج مالك نيكو تامل nga bakkan yi nga regeut yeb jeme ci yalla tambal ko ci sa bakkan bop yow cheikh haj malik ay melo yo xamanteni xame nañ lako sidqun mudi deug wa zuhd ak am aduna ba nopi bamuk jox la bobu nga deud ko wa insafun ak selal wa tajwid ak rafetal tabarakallah hal bobu nak lu am solo la ci nit ndax nit ki bul and ak mom fek yegoni halam man na la bourlo jëm ci yalla ki ngay andal boko gisse nga bëgg ak nga bëgg melni mom bi ci def moy waaw nawko xamni xam nga leg leg nga gis nit nawko ni aka neexon ma melni dama ma sa gis ben nit wax bind ci ne ij'al man yaraka yad'u liman rabbak waaw ij'al man yaraka yad'u liman rabbak way jubal gor gorlu melni serign ba ku la gis ñaanal ka la yar wal fi'l maana roy na nit ki tamit tarbiya tamit jef daf ci wara and waaw jeffe la nga jang wal maqal sa waxitam dafa wara tektalu jëm ci yalla ba nit ba ki and ak yow man ci jubé man ci jaaré xam deug ak tiax ak nem bokk na ci tamit ñettel bi moy zawaya yi mu tabax mom cheikh hadj malick radiyallahu ta'ala anhu wa zawiyatu minbarun wa madrasa ومصلى ومعتكف للذاكرين ومأوى للفقراء والأيتام والمساكين تبخنا زاوية pour rawale ñi am formation ñuy mëna dajé di def sen zikr di tuddu yalla di nam sen ruh ña nek ci marché ba wala ci tolé té jotuñu am temps buñu jangé ñuy mëna léglé buñu jullisé sax gis nit ñi mel ñu tok ak ñom jon jox ñom ndax ñu mëna léna wal ku ci am lek ci sa diine am ñoko mëna laaj zawiya assemblée la bu fa bu nit ñi di dajé di jangal seen mbiru diine ak seen mbiru aduna waaw señ pap baxtar mo ne zawiya mo upp muruna jakk mo gëna soup mo gëna upp souplesse ci jakk ndax limu mëna xajo mom zawiya jakk mënu ko xajo waaw jamukay yalla dekk way la assemblé la mana dal mën nañ ci défé lu né mën nañ ci tak sey mën nañ ko ci mën nañ ci jubalé ay bok mën nañ ci def lu né tabarakallah lolé bok nit ñëriñu zawiya wa fi nak zawiya la tabarakallah min az-zawaya wa min al-amakin ma sha Allah tabarakallah da gis ha wa fa makhtar ke benena zawaya yi ken mayu ko daf ko jënd xam nga ju bari dañuy wax ni Cheikh Hadj Malick man musnay defaral serigne mawdo ay teyitam ak ay livream mané ko dal bëggon na génné sa bibliothèque bi yépp ndax dafa gëja génn wër ko ci naaj bi
mu ne ma dina metti de mané ko yakana dana ko man bima ko genné ba genné livre yépp di nettoyer di tek ba gis ben ay awraq ay papier ma genné ko gis ci ndekete zawiya bu dakar cheikh hadj mari rahmatullah daf ko jënd ba gis na signature ni mu ko signé ak notaire ba zawiya bi ñing ko tambali 1905 daf ko jënd gis nga nitu yalla yi amuñu ba ci cheikh la tidiane radiyallahu ta'ala anhu zawiya be ca fas ba ko mawlay sulayman beugé may dafa ne ko det ci sama ñak la ko bëgg amé mbokam la di sherif ni mom waye daf ko jënd daral maraya la ko mujju jox té bam ko koy jox dafa ne ko li sama ñak bop la sama tolu bop la joggé cheikh na tiyani dekk nek ci daral maraya difa jangalé difa def ay khalwam difa defal nit ñi tarbiya waye mamam sayyidou dudjur sallallahu alayhi wasallam dafa ne ko degg la sa mbokal daf la ko may waye jappal ni dang ko loué del jël ndegu loyas bi diko jënd mburu diko jox fuqara yi lim fa dekk yépp da ron joxe location té moko mom mam tafsir nañu fasam dafa jënd fa mu teud wallahi summa shara mir babal mawsul ma'dilatan min mal siddiq المعروف بالكرم سيدي وصلي يا لي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدا مختار في القلم واو بوكو دافي ñu joxe exemple rek ci cheikh hadj mag ni mu don yare ak namu melone li do ñu netal rek waye dafa am yu mu jëf yu bari lutax ñu mëna nangu tarbiyam ni sel na mam ahmad may mawdo radiyallahu ta'ala anhu neena dañu nek ndiar de di bay ci tol ya neena bañuy bay bay mi tabarakallah xam nga waxambaane buy bay rek tabarakallah di tol ci dig dolem day sawar lol tabarakallah xana bamou dess ndaw kunda ñom mom tabarakallah ñom lek rek mam mo dram xaj leg le mbolo mi ñi dañuy jang suba gi ñe na ca tol ba ñi jang ngon gi ñew ñi nekkon ci tol bi ñew ci ñew gontu ci ñi gontu ci tol ba ñi ñew tok jang tisbar jot radiyallahu ta'ala anhu mu yoni ndaw lu wote ci tolba ne nel waxal nit ñi nañ ñew julli ci sibar ñu top mbay ma rek mom mu japp julli ñaari rak nafila pare ne ana ñu ñew ñu ne ñewugo ñu mom ci bopam mu juk dem wolen wote bu kawé ne mo yeen lu len dal ñepp ti taxé seen gop ñi yoron gop ñi jor eler tey seen eler mu melni dal bat bi dafa kawé lol ñu ñu tiit mu neen genn len ci tol bi ma ngi muslu ci yeen na ñepp genn tol bi ñepp genn mu neen dam len ngeen japp dañu julli ci ñu dem julli ba mu julle ba nopp mu na gess jakar lok ñom ne len alam ta'lamu anna al-bustana ju'ila li ajli al-qut xana xam li ngeen di bay ni pour lu ngeen dundé la li ngeen di dundé pour jang la li ngeen di jang pour jamu la ngeen bëgg jël la wara ndon jël ben ngeen mu jël ko té moy jamu yalla ñepp genn ci la waxé wa tarika awqatin li khidmati shaykhihi ka abid asnam bi ghayri mira'i wa tarika yiko jitu motax ñu mas ko fatha dafa laf wa tarika awqatin mu ne ki nga xamantene day bayyi waxtu julli nek ci la neex serignam wala beugal lu neex serignam mo xam liggey ak lu meuna doon waxtu julli jot bayyi wuko mo ki jaamu xarama yam waaw dedet ngeen balma lu gatt rek bi may bind mawdu' bi mang koy xop basir rek kero bat ki dem dama dalu tuti mané na jog bindat bima joge bay bind sama telephone nodd li ahlan dukhul waqt manena binda safhatayn rek ubi deux pages après dam jappi julli
ci li la ñëk yam bo tariikh awqatin ma tégaat fa lépp dam jàppi mu ne leen hali sheikhu a'la rutbatan li nabiyina waaw ndax da ngeen yaakaar ni seen sëriñ moo ëpp martaba yon sa sallam ñu ne ko déedéet mu ne fa jaahid salatul xawfi xayru xafaa yi fa jaahid mooy gëstu jin di nga def ci yitte xam nga foofu mënoon na fa leeral la ca xewoon salatul xawf waaye leerlu ko dafa bëgg nit ñi am yitte gëstu ji ndax yon sa sallam boo xare daan am da daan xaaj armée bi ñiy dem julli ñaari ràkk bu réti si barwal tàkkusaan ñee di leen wattu bu ñëwee sëlmalee ñaar ràkka yi armée bi ñëw ñii ñëw julli ñee dem di leen wattu moo tax mu ne fa jaahid salatul xawfi xayru xafaa yi beneen itam ci am tila yi ci nga xam tatbiqiya la mooy ba mu àndeek Mame Moussa Alioune Mbaye kër Mbaye Babou ca Fass Kadior ba ñu àndee dem nee nañ Cheikh Hadj Malick gëléem la war am ñu ne fas la war waaye lu ci mën a xew rek al maana saxi lii am na muy dem romb tool fas wa wala gërëm ga am lu mu lekk ca gàncaxu borom tool ba maanaam ca ñëmbatam mu ne nañ yisal gëléem gi wala nañ téye fas bi nga daa fas mu téye ko toog fa diir bu yàgg ba Mame Moussa Alioune gis góor guy romb Mame Modou ne ko wal ma góor gële mu woo ko mu ñëw nee na ba mu demee nuyu ko waxtaan ak moom nekkate mooy borom tool bi Mame Modou ne ko suñu daaba bii de dafa am lu mu jël ci sa njëmbat mii ma ne woon naa ñëw naa xaar ba nga ñëw nga xay ma ko nu mu war a toll ma fay la ko fekk góor gi xam na ko góor gi ne ko wallaahi baal naa la ko ngir jëmm yàlla ak yonent bi baal naa la ko Mame Moussa Alioune ne ko bi ñuy dem mu ne ko waaw góor gi lii rek moo taxoon nga toog fi lii diir bi ñu fi toog yëpp mu ne ko Moussa mu ne ko la bayk mu ne ko Moussa ba muy ñaar mu la bayk mu ne ko haada wa dharra ayuhuma akbar li fas bi lekk ak pepp lu gën a rëy lu gën a diis mu ne ko li fas bi lekk mu ne ko yàlla dina topp nit ba ci pepp dharra dina ko xisaab ba ci dharra mithqala daratin xayran yara sharran yara xam nga mbokk yi gis nga yóbbu benn bàkkaar àllaaxira ëpp na yóbbu junniy tiyaaba doyul ëpp naa xeet loolu nag ñi mu àndoon ñëpp dañ ko roy ci lii ci mandu gi ndax xam nga nit ki balaa ngay ragal yàlla foog nga mandu mandu ko ragal yàlla bokkul i'dilu wa aqrab li taqwa waxul huwa taqwa waaye aqrab li taqwa mandu jege na loolu ragal yàlla te àggu ca xam naa ni ngeen baal ma jotaay bi toogaay bi yàgg na waaye Cheikh Hadj Mag daal di la nekkoon ak ñi mu nekkal ba pare nag di leen initier ci liggéey ak am xëy daan na ku mu def ba jàngal la ba ngay waaj ñibi di ko tàggul mu woo la waxtaan ak yow neel doon naa rafetlu de boo demee de ngal la waaye na nga ut mécc bul toog rek na nga ut mécc na nga liggéey ndax bëgguma mukk ngay lekkee sa ñaq maanaam ngay mubowoo diine pour am loo dépensé bu ko def boo ko defee rek gor ñi kenn dul defati nawle ut leen métier daan na ko wax moo tax mu wax ci xantar bi Mourid ba tey li tax ma tënku ci xantara bi rek mooy dafay pont bi nga xamante ni mooy jàllale Mourid bi wala Salik bi mu ne borom xel ñaar rek la war a def yitteem mooy yiw ba muy màng jëmee ko ëllëg mu jàllale ko diggante ak boromam ak ñaq bu ak lu muy ñaq loo xamante ni ci lay dundalee njabootam wa aqilun yakunu fi shay'ayn yas'a fala thalika duna mayn hasanatun takunu lil ma'adi wa dirhamun ma'a shibadi ma tënkee ko nag xasida bi nga xamante ni turandoom moo ko def mu Cheikh Hadj Malick di mbokk pap Serigne Mbaye Abdoul Aziz mii xam naa du ma ko firi ndax waxtu bi dafa gàtt danaa ko jàng rek xam naa bu ëllëgee ñu jéem a seet nañ koy firee muy wax Cheikh Hadj Malick moom mi nga xamante ni Cheikh Hadj Malick al Hafid jariñ na ak mbokkam yu baax yi dañu jariñu ci tarbiya Cheikh Hadj Malick donte fekkante wuñ ci jamono waaye jariñuñu tarbiyam mu ne ko xaami shariati moom Cheikh Hadj Malick xaami shariati muli rukniha ala nan
وناصر السنة الغراء دون ددي بدر الحقيقة منهاج الطريقة مس باح الظلام أوان الجهل والأودي منكو بغي نيك لوميير تي الإسلام تي دين جي بوبو فك نا جامونو دنگتي بارينا لول اك رير سلام برك في نيكون دي نيت معلم ومربي النفس مصلحها مهذب ومزكي الخلق من نكدي ورائد الدين والتعليم رافعه على أساس من الأخلاق معتمد ذاك ابن عثمان من بنت ولايته وبز في الخير والإحسان والمدد ذاك التقي النقي الطاهر العلم الميمون من أمره يعلو إلى الأبد شيخ حاج مالي بن عبد الله الصوف مك ندخ دافكو دينك بروم سبحانه وتعالى لبم دافكو دينك يالا دورا دم ندخ يالا نين كوفي جوغي ماي دون سا لب ولله ميراث مر الارض مو اغ تي ني مو شيخ الحاج مالك لي رك لاي في تج مو نيكو مو ني شيخ الحاج مالك سونو مام جو باخ جوجو ولا جي تد قد عاش متبعا شيخ الحاج مالك دا دوندم ييب دا توب صلى الله عليه وسلم متبعا نغيس قد تحقيق متبعا تي دغ دغ دا توب يونس صلى الله عليه وسلم تيغول تانك بن يون ما كان مبتدعا ما نفي مسول سوس دارا سي بير دينه ونزه الناس مستل نيت ني عن اسواء معتقد تي نياو تيفو باس باس سي دينه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته